lay nuyu bu baax a baax di nuyu waa daayiratul muxlisina wal muxlisaati gi yëpp góor jigéen mag ak ndaw ak kada yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ak suñu yaayi daayira yi ak waa encadrement bi waa daayira bi seeni kàddu laay waxee yéen a ma yónni ni ma ngeen santal ma santal leen waa koñ bi ni ñu taxawee gàmmu gi chaque année noonu la ñu def dëkkandoo yi waa waañ bi képp koo xamante ni gis nañ la nga sonn ci gàmmu gi yal na la yàlla yokk li nga mun ren déwén yàlla na nga mun la garaw yàlla mun na ko yàlla def Sëriñ Ibrahima waa daayira bi ma yóbbante ci yow waa daayira bi di sa njabooti bopp sa njabootu bopp ji ñi ni ma fa sëriñ war a jëflante ak taalibe matal nga ko dem sas billaahi matal nga ko ñoom ñoo ko wax ndax parce que sëriñ bu diglewul lu baax yeetewul ndongo ji ko topp bu solee garaam bu nañ ko summi xam ne matalu ko waaye yow Njaay loolu fekk la ci ñoom ñëpp nag may waxee seen kàddu te lottu naa ci ñoo ngi lay sant di la gërëm yaa ñu sagan ñun yow la ñuy tiitaroo ñun xamuñu keneen yow lañ xam ba ñuy xale ba ni ñu toll li nekk ci ñun yaa ko def kon buñ gëmee keneen dañuy tooñ yaa ñu xamal naka la ñuy fonkee waajur yaa ñu xamal naka la ñuy fonkee mbokk yaa ñu xamal naka la ñuy fonkee dëkkandoo ba ñu nekk ay responsabilité kon yaa yàlla la yàlla sagal ku lay xaar pour nga échec yàlla bu mu ko am ñi la yéene nga échec man de dama leen di ñaanal ñooñu du ma leen ñaanal lu bon parce que su ma leen ñaanalee lu bon li nga mbébét ci réew mi bu fekkee kon ñoom nañuy dund di am jàmm te duñu mun ci yow dara ñuy toog di ñu seetaan ñun pëndal duñu àdduna te dañoo war a pëndal àdduna kon sëriñ bi may ñaanalee samay kàddu yaa ne yow yaa wax Sëriñ Tuubaa ni ko yaa xaadimal Moustapha man ma ni la ayaa xaadima Tijaani ayaa xaadima Tijaani ñu xam ne akkum bi yow min mubaarak ñun njaboot ci encadrement yi yaayu daayira yi xale yi daayira yi góoru daayira xad tawassalnaa bika teew ma waykat xad tawassalnaa bika ilaa aaxiri asmaan wasalaamu aleykum jërëjëf